tey jàngoroy chinois ji le tribune yéene kay ne coronavirus gi day ma ngay def ay musiba mbaaba kuma ci wàllum koom-koom de suñu koom-koom gi gay waaw tam nañ ko de mar di tali waaw parce que la keroog bi nga xam ne xamle nañu ne ndigal pétrole bi de daal dinay wàññeeku téeméer boo jël kon ab fanweer di 30% waaw semaine bi ñu génn la dama ne la ñu bëree bëri kon nañoo tëboon di dal sant yàlla jàpp ne la wàllum carburant bi gasoil beeg essence bi waaw dana wàññeeku njëgu transport bi la dana wàññeeku ak yeneen ak yeneen sax ndekete yoo gént kuy tàbbi ci géej la Éthiopie waaw yéene kaa gi ne dama ne la ndekete adduna baa ngi ni lée ak Sénégal ci boppam waaw crise économique boo xam ne kon maar di Italie waaw professeur Moustapha Kassé ci tribune yéene kaay nee na mënuma leen wax de jafe-jafe yi nga xam ne kon maanaam moom la ñu nar a dund ni lée waaye xoolal ma benn agence de voyage bu annulé voyage am yëpp te agence de voyage nga xam ne ab chaîne la ñu fi liggéey dañoo bari de waaw personnel ba publicité bi nga xam ne kon kookee publicité woon na ko fay ko ay télévision ka nga xam ne tam dafa yor otoom dem ngeeg dikk ga jékki-jékki lépp daal di takkatéem bi léppee mooy yéene kaay la solo yéene kaay de ginnaaw nag xeex bi nga xam ne kon ñu ngi koy xeex ci kër docteur xeex ci wàllum koom-koom nguuru Sénégal gi day waaw lu tolloo juróom benn fukk ak ñeent ci ay milliards daal dina koy teg ci kaw taabal jaax alhamdulilahi rabbil alamin la ko si yéene kaay ne fi mu nekk kay xeex bi waaw ci biir réew mi de wii ko looloo de daal dina ñuy teg nag complètement fermeture totale des frontières loolay dëgg ci kaw suuf si le ci kaw jaww ja ak ci biir ndox ma réew mi ko di yéene Aly Ngouille Ndiaye tamit de tëj na jumaa yëpp nag waaw évidence yéene kaay ne bii dee nag mooy bu njëkk nag àjjuma ci mim réew kenn du ko julli allahu akbar mbaa du yow Sénégal ak yaa dañ leen a soppi léegi def leen ay athée ñu gëmatul yàlla moo ma jaaxal en tout cas dana nekk lu miti lool ci diinewu Ahmadou Bamba ji le ak Baye Niass ak Maodo ak ñeneen ak ñeneen dama ne la bi adduna amee ba léegi ni la yàlla sos adduna waaw lii de mooy bu njëkk corona ji dong laa lay wax nii moo mës a am ndam lu ni mel laa la wax toog àjjuma ñu tëj waa yëpp subhanallah dama ne la Baye Niass waaw jote woon na feeg Léopold Sédar Senghor caatam ci ay dogal yu mel ni li rek waaye waa Touba day waaw dañoo lànk ba tëdd ci suuf laa la wax waaw léegi ko yéene kaay ne en tout cas jumaa yi ci Ndakaaru Njaay jël joob yëpp daal dinañ leen tëj allahu akbar julli jumaa du am tey waaw waaye nag am na ci ay imam yoo xam ne te nee nañ dinañu julli par force ñeme wuñ ko maa la ko yéene kaay gi ne am na ci beneen imam boo xam ne de Alioune Moussa Samb ni grande mosquée bu Dakaaru waaw moom day dana woon julli àjjuma ji santaanewu borom bi la même bu guerre amee sax dañoo war a julli jumaa laa la wax imam bi ne lii nekkul ay ziara général ak xaw ma la nag lan de nekkul yeneen julli yéene kaay gi ne waaye imam Alioune Moussa Samb moomee waaw dellu na ginnaaw te parce que génneewaat na beneen communiqué xam leen ne julli àjjuma ji ci grande mosquée bu Ndakaaru bi léegi ak nañ ko ba jëmee jamono loolay dëgg Dakar Times ñi rawale ay bakkan xeex ak coronavirus yi lay waaw toog leen seen kër njuuma lang ci mbedd mi lay toog leen seen kër parce que nag mbir mi amul ay solution yu bari de déet benn solution daal moo fi am askan wi toog leen seen kër yéene kaa gi ne dañoo war a tëj marché yi marché Asalam dañ koo war a tëj marché Castor dañ koo war a tëj marché Tilène dañ koo war a tëj marché Zeng dañ koo war a tëj marché Sandaga dañ koo war a tëj marché Ocass dañ koo war a tëj marché Cambérène dañ koo war a tëj marché Central au Poisson dañ koo war a tëj Seras dañ koo war a tëj yéene kaa yi mu daan ba yemu ca ndaxte nee na atelier mécanicien yi dañ leen war a tëj ñi jógee bitim réew ak taalibe yi waaw ñu daal di leen delloo te ñu nekk ci mbedd mi la mar nañ leen delloo termine yéene kaay ne lu tolloog juróom-ñetti junni ci ay doomu aadama jàngoroy coronavirus jëlee rey na leen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax te ndeysaan def taam ñoo xam ne xamuñu dara li état bi tere ñoo koy def taalibe yi direct news ne dëgg la ñenn ñi xamuñu de waaye ñenn ñi fomant tey la ñuy def élèves yi ak étudiants yi lée nekk ñu vacances lañ toog seen biiri kër xamadeeg réew boo xam ni moom la yenn sénégalais yi nekkee te mooy gën a tasaare jàngoro ci biir réew libération yi nekkaay ne en tout cas hôpital Fann day waaw ña ngay defante corona jële bu baax juróom wér nañu te kenn deewagu sax alhamdulilahi rabbil alamin suur saane Abdoulaye Diouf Sarr ñamu nekkal de ña ngay faj ña feebar de ñi ngi gës ñii di suul Mansour Diallo sous préfet bu Ndam waaw nee na gis nga ca Touba Gueye am na fa ay moodu yoo xam ne seeni biir kër lañ leen di fekk luxati leen génnee leen quarantaine leen dëgg la docteur Mamadou Dieng Diourbel nee na am na ñaari famille yoo xam ne ber nañ leen ñaari quartier yoo xam ne kon jàngoro ju dugg na fa Le Quotidien yéene kaa ne patron de presse yi de ndimbal la ñuy ñaan ci gouvernement bi te jamono jooju tribune yéene kaay nee na Bougane Gueye Dany ak waa D-Média de yóbbu nañ seenu ndimbal jàppale gouvernement bi 11 millions Fatou Gueye ak Iran Ndaw ñoo jiite woon délégation ba docteur Waly Diouf directeur de cabinet ministre santé ci l'Observateur waaw nee na fii fukk jàpp fukki fan ak juróom am nañ yaakaar ne ab dal daal mën na caa amaat 24 heures yéene kaay ne Toussaint Manga day waaw li député yi joxe nii xeeb na ko lool Toussaint Manga ne waaye nee nañ gouvernement bi $1 milliard yu tëgal si lëf la soxla te Macky Sall ñu koy voteel
juróom-ñetti milliards ci juróom-ñaari at yi benn milliard 400 ci ay kanamu président institution yoo xam ni day ñaata la ñu yor kon ci ay caisse noire ay député yuy natt ay 150 000 député simple 50 000 fukki junni waaye gis nga yéen député yooyee loo leen natt ci corona ji pétrole bi gars yi fàttewuñu ko te troisième mandat tam dañ ko fiy tere de boo paree rek mën na la si jël